wuti yalla so sawa waji sab am ko woru te do ray shaykhuti jane تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال الله تعالى في محكم تنزيله وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها يلا نه بجلت نيو مرام جلتم نكو فاي كم نمكن نيو ولو أب لمكن نيو borom téré wax ni nuyo sunna la waye fay ko kon farata lay don assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
ñoo ngi ziaré ñep di balu haq ñep di ñaan yalla tabaarak wa ta'ala yalna yalla boole ñu nangul aduna wërngal kep ndax yematul Sénégal yematul Tengej waye aduna wërngal kep ñepp and nañu jariñu ci ndax lan bes bo xamni ñaka wote wote luñ ko seen bop ñaleen wuysi wuysi wuñu ngir ñoom ndax bu wote won ngir bopam bu nit ñi di wuysi ngir ñoom du deni waye dafa wote ngir yalla nit ñi wuysu ko ngir yalla yalla tek ci loxo nangul lepp ndax lu commencé won ci ben ñuy dem ba xajatul ci kër ñuy dem ba xajatul ci eut ñuy dem ba xajatul ci terrain ku ne xam na ni nak war nga mëna wax ni yalla tek na ci loxom te kanam rek la jëm insha Allah rabbi yalna yalla nangul ñi bepp ziar buñ fi mësa def waye bu ren bi yalna ci raw bepp ziar buñu mësa def yalna yalla nangul ñuko waye bu ren bi yalna ci raw fa tabarakallah yakarna ni ziar bi amna ñu mu mag ñu bari ndax bi moy ñeen fukelu ziar bu ñuy def fa tabarakallah yalna yalla boole yep nangul ñuko yañu fekke wul won yalla ñu ci yalla boole sax ba nangulaleel ñuko nangul jitt yi nga xamantene bi fasiyene wul ñu fekke ko waye ñun ñi ngi koy ñaan yalla nañu fekke yeb fa tabarakallah ñu jël kaddu ci ndigal ginaaw nak biko borom bi subhanahu wa ta'ala jappale ba pare ndax ku wëru ci borom bi subhanahu wa ta'ala la yalla di andi pour ñu lay jappalé do xam ni mu toll kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratin bi iznillah wa ya wallahu ma'as sabirin kon baye jerejeuf li nga taxaw yalla na yalla fekk ci la ci yalla bo ci am bend ndok ku la jonkun won yalla na fa yag ba buy juk fekk rom nga ko bu yag mu bidanti ne yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam defon non ya ke beugona ray mu romb len bu yag di dem ñuy doga jog di lacc ndax fu mu jaar yewit ku la togu ngir lolu am yalla na mel nona ngir sa barke turando muhammadul amin waye ngir sa barke baye sa barkay mam yi nga xamantene bi ño sos li nga ñew ñu tek ko ci sa loxo nga koy eggale bu rafet bi yalla na yegg yalla bo ci rus yalla bo ci am gatché dañ koy nuyu bu baax ziaré kilifa yi fi nek yépp waye buy ziar dina am ñenn ño xamantene bi faaw ñu jukki leen ci ndax lool mo meuna nek meuno tuddu kenn ku ne meuno jox kenn ku nek loxo waye fi nga tok yek nañu ni sa xol bu sel sa xol bu rafet mang koy wax legui ci kima don introjeté nek ci radio bi ci tengej muy Souleymane Ndiaye manako bañu nek bañu bokké nek fañu nek lañu xamone ci mom ba tay mom mo continuer di nek ci mom li arab nan mala insarif musul soppeku ci sunu kanam kilifa la massa don ci sunu kanam doxinu kilifa la massa dox ci sunu kanam kilifa lañu massa wan kiliftef lañu massa wan ñu nit ñu japp ko naw ko ngir lolu xam nga ko bokal jaar armé wala ko bokal nek daara du ñak leg am yefi ndongo daara yo xamanteni bi di ngeen ko sekk waye mum kenn musuko gis ci yu mel non luñu ko meuna sédel te yalla rek tax ndax suñu ba mel lañu taxaw moy kenn musuko gis ci yu ni mel ku yalla yagga jappale la yalla continue mbay mu gëreem bu baaxa baax ñi nga xamanteni bi ñepp ñi ngi tek ci seen loxo ci mom diko deglu te lum leen sante ñu defal ko mu bok ci ki nga xamanteni bok na ci ñi jité rew mi
ndax ku jité rew ñew na la kay tok ci sama wét téel ma li bok nga ca mu Ismaïl Madior Fall monsieur le ministre ñing koy nuyu xamna yek ségul way mi ngi ci yoon wi di nuyu bu baax Serigne Babacar Kane préfet ak délégation bu mag bi mu andal délégation bu mag mu dajalé len na len bu kenn dess bind seni tour bind kenn ku ne la nga mom mu ne kay andak man ci bes bi besu ziar bi ñu ñew téwal li nga xamantene bi moy tunduk tangeej yépp bu ñu né tunduk tangeej yépp police dessul gendarme dessul sapeur pompier dessul lenn dessul préfet sous préfet ñam wara andul ñépp mu dajalé len andak ñom ngir bes bi kon serigne bi ne mi ngi koy nuyu bu baakha baakha baax diko ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala mo xam limu bëgg mo xam limu yéene yalla na yalla defal ko ko waye faté wulit yi nga xamanteni bu wax génné dem ba ñepp mën ci jot ndax li ñuy wax am nañu tok bitim rew bëgg ko sétan ci kanam budul won télévision yi ñun rek ci jot waye mu ne mi ngi gëreem bugan gey dani bu baax ci ñiapalé gim ko jappalé bu baaxa baaxa baax ci li djel ci ñi gëna tedd ci ñi liggéey ci télé ba yabal leen muy suñu baye Hadji Abdallah Lam mi tok ku ne xam ko ci mëna défar ci mëna bolé ci xam ni mi waxé fa tabarakallah ñukay suivre bu baaxa baaxa baax ci ay émission Sénégal yépp xam nañ ko ci radio ba ci wal fajri ba ci télé bi tay ci Sen TV yalla na yokku baye Sénégal yépp ñi ngi lay sago fa tabarakallah loolu yalla na yalla degeural la ci yalla na yalla yok ko waye ma gis ci sama côté ko xamni xamna bi mi ñew liko taxa tardé sax bo démé ab agn la won muy Hadji Mokhtar Sarr mu bax mi tok tabarakallah amna ni wolé la sëriñ bi la ndax at mu jot bu mu ñew fekk ko fi kon tabarakallah ko leeré gogu yalla na yag andu ko nak ñi nga xamanteni bi yépp jigé nañu fune ñew waye di gëreemi tundu bi mu dëkk ndax Hadji Mokhtar ku def ziar bu toll ni nit ñu toll ni yendu fi xaju ñu ci benn kër ñom ñepp ñu genn seeni kër jox ko nit ñi la leen dal leen ni la mag ñu bax ña daan def fexé ba ñepp bëggante mom fexé na ba quartier bi mu dëkk wala tengé ji mu dëkk ñepp fonk nañ ko ñepp yegg nañ ko ñepp jox nañ ko limu doon ñepp gennu seen kër joxe lu tollu 19 kër fukki kër ak juroom ñent ñu dal fa waye du fukki nit ak juroom ñent fa dal de fukki dal ak juroom ñent te amna kër yo xamantene bi ñaar ba ñetti dal fay dal ku melni daayira wala bok dalup mbayen wa mbour wa mboro dakar malika geejaway palen waxal hein bourine tiwawan wa ties rufisk arafat guy mourid hein kolaban merina ñi nga xamni budul won ñom nit ñi duñu am sax talu tok di nelaw wala ñuy nan ataye muy ñu yor sécurité bi dayul wa presse bi ku ci nek rek am nga sa dalu bop wa ndar autorité yi amuñu benn dal fu nek am nañ fa ñaari dal wala ñet kilifa yi mo xam bu diiné la wala bu politique ñepp kenn ku ci nek mu préparer ndax li liggéey la bo xamanteni bi kenn ku ci nek bëgg nga ci gis sa bop waye momit fexena ba kenn ku ci nek di ci gis sa bop kon liggéey bi yalla na continuer waxon nañu fi daw ni nal na fi lo xamni wala jang nañ fi lo xamni ba dewel nit ñi dañ ci jariñu te du jeex bu ko neexon meun nako yemalé rek ci benn at lolou di law di jariñ nit ñi ba ila yamin din waye at mu jot mu tolonté ko
ak mu jot ñu jang fi nangami kamil xol turu yalla yi nga xamanteni bi tabarakallah nit ñi soxla nañu ko lol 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 te xamuñu fan lañuy jaar ba jariñoko ndax xamuñu lim bañ ca wara def wala leg leg nga tassek man ku reey lamine ba mel ni man mu jox la tour wo xamanteni bi xamul sax fu mu joge na la wër du ko nangam nga nek ci ba sonu do gis len ñom ñu tok ci sen ruq jël lolu defal ko doomu adamay kon jere ngeen jëf kenn ko de ci ñun amel nga ko jere jëf ndax la nga warone def ay at lo xamni boko don def yow ci sa jëmi bop bo toge diko wër du bo melé ni man ñaari at du tax nga jéxal ko mu dajala ay nit ñu defal lako ci ben fan wala defal lako ci une semaine wala defal lako ci un mois kon kenn ku ne ci ñun amel nga ko jere jëf mok ñim ko andal ñepp diko def ci gattal ndax waxtu way ni dem té nit ñi dégglé tuñ ma sunu ben bay bu baax ko ñoo oustaz ma silekan def ni ñaar boko gisé ci mbolo xamal ni la ngay wax safatul mbolo ma ñu ne ko ban ak ban mu ne boy wax ba yag gis ña nga doon waxal kenn ku nekk di waxtaan ak samoram la ngay wax dégglo tuñ ko ñu ne ko ak ban mu nga ne ci conférence di waxtaan ba yag gis ñuy tegglé chaise ci ginnaw muy nit ña ngay ñibi bu yémo nga tass conférence ba lool nak lañuy bañ mu dal ñu bañu may ko borom kër ñaan gogu nangu ba tay nga am jabot yegoon ni ñaan gi nangu na kon sant go sa borom la waron moy nga sant sa borom bu baakha baakha baax am nañu fi nekkon daw wuté nañu ren ñeca yalla yobbu barzak yalla na len yalla yeeram waye ñi fi dess op konté len man ben ci ñi ñewon daw ñaar ci muxtasar mi ñewon daw wa bu yagge ñu ne kat kan ñi ñewon daw kat ganaka danaka genn wal gi ñew nañu kon li am solo moy ñu talalat loxoy deglu conseil yim ñuy joxat ndax bokku na ci lamu joxe won daw nit ñi jaar ci ren digeunte daw ak ren ñu gis njariñ ci suñu digeunte ak suñu borom waxna ni deful dara ngir mom deful dara ngir bayam deful dara ngir ay mamam waye da fay def ngir yalla rek tax kon bay buñ la fi tégué bu la fi mag ñi tégué mag ñi and ak yow di la gungé xam nañu li ñu tek ci sa loxo lan la yalna yag du tay de kon li nga xamanteni bi mom lañu bëgg moy ñun ñëpp ñu and inshallah rabbi deglu jang nañu fi 1111 ci ay kamil alquran 1111 ci ay kamil alquran def nañu tamit li di astaghfirullah def nañ ko momit 1111 wa li di sayfiyu jang nañ ko momit 1111 hizbul bahri jang nañ ko momit 1111 musabbat al-ashra momit jang nañ ci 1111 hizbul mughni momit jang nañ ci 1111 ayatul kursiy momit 1111 laqad ja'akum momit 1111 muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam momit 1111 law anzalna hadha al-quran basar wajh momit 1111 amana ar-rasul jehlu kay baqara momit basar bajh 1111 liko commencé wattini banas momit jang nañ ko 1111 def astaghfirullah 24 millions salatul fatiha 24 millions la ilaha illa allah 24 millions ya latif 24 millions ya salam 24 millions ya razzaq 24 millions ya fatah 24 millions ya rahim 24 millions ya rahman 24 millions ya ghafour 24 millions ya ghaffar 24 millions ya qahhar 24 millions mu nek ay turu yalla yo xamni ben bu ci nek liñuy wut ñun ci suñu aduna ak suñu alakhirah mom la turu yi di wund
ñaari yima ci gëna yittel rek moy Razzaq ak Ghaffar kon jarna ñun ñep ñu and nako jëre jëf ci liggéey bu reuy bi ngeen liggéey tabarakallah yalna yalla motali ñu dellu ziyara kilifa yeb ñi ñuy dé légui ni Hajj Abdul Latif wan exina ci mbolo mi ñu nuyu ko ziyara ko wax ko it serign bi mu dégg tabarakallah sunu mam sunu wayjur sunu baye Alhaj Daouda mbaye serign Alhaj Daouda mbaye ñu fatali ko ñun ñep waye it ñu yenné ko sunu ñaan ñi defal ko téméré bismillahir rahmanir rahim ak fuk ak ñent nako ñep ñaan inshallah rabbi mune buñu paré serign Abdul Latif wan tejeul ñu ñaan gi inshallah ويا عظيم العف ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل النجوى ويا منتهى كل الشكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل الحشرات ويا مبتدعا بالنعم قبل استحقاقها يا رب يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتنا نسألك أن لا تشوه خلقته ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار نسألك أن لا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار اللهم احفظه في قبره واحفظ ابنه في الحياة اللهم احفظه في قبره واحفظ ابنه وابناء وبناته في الحياة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تعرفنا بها إياه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر صلاة الفاتح نيونا في تاي ci hadara serigne daouda mbay bi waliwa borom xam xam bu rafet ba nitu yalla ka jamu kat yalla ba waye famu tegon tankam fala serigne mohammed lamine mi tek tankam famu tegon tankam serigne mor bayam bu bax ba di mami serigne mohammed lamine mi tok tegon fa tankam serigne malik waliyu nitu yalla ka tek fa tankam mbay fofu nga tek sa tank serigne mohammed lamine bok yep ñew nañ li serigne cheikh wax legi ne ay bok rek ka fi daj daire bi ko jëk sos di palé ñew nañ mbora ñew nañu mbur ñew nañu mbori ñew nañu mexe ñew nañu ndoyen ñew nañu tund ñew nañu ngaay ñew nañu xey mbar ñew na ciamb ñew na kraale gay ñew na ciamrus ñew jobas ñew serigne bokk yep ñew na li gëna neex ci aduna may wote say bokk wisi la way nak mënu ñak sa mam mo nekkon lamp bi daan leral kadior sikker bi ñu yëkëti fi légui ñi ko doon yëkëti seeni mam mom lañ daan sikkeral seyd haji malik mbay sa mam mu defar leen ci goor yalla yu bari fa lamb nekkan mu saxi ko tek fa daan tabakh fa juma yar ñep ci la ilaha illallah jakk jo dem wasifa wa ngay dal suba ngon lolou sama mako indi kajo serigne mohammed lamine ñep sant nañ la hadar bi yakoko talibi yi sa wajur wo bayyi won bayyi wo len ñu dem waccu len yak rek la musa wote serigne malik yalla rek la musa wote kon bayyi bo wote li wacc nga da nga delo mbattu ba ci nda law la ciat yalla ni yalla sutural yalla ngou sut mag nyaaw fan
bo beugay yegg ci sa liguey mam bi yalla na la yalla dolel beugay yeggale ko jere jeuf kon inshallah rabbi li ci dess len rek la moy ñepp deglu te ki ñuy deglu kan la cheikh sayyid muhammadul amin inshallah rabbi yalla na yalla ubbi sa den ba defal ñu lepp lo xamanteni bi yang ko fi wax mu dugg ci bir den ni inshallah rabbi ñu am ci deg ak top fa tabarakallah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضا يشمل كافة أولادي وأحبائه والتلامذة إلى يوم الدين مستمعي الأفاضل ضيوف الكرام أحييكم جميعا بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي سانت يالا بو باخ غيناو بو نيو مسلو تي باكان اك شيطان ني سانت يالا بو باخ ginaaw buñu waxe a'udhu billahi minash shaitanir rajim li tax ñukoy wax liggey biñ fi liggey xamni daw bi ziar bi jexé lañu tambali wat liggey yu dewel te insha Allah ta'ala buñ fi yalla may ba ziar bi jex ak jamm tañu fekke ko kon ñu ngi muslu ci shaytan ci liggey yoyu yalla bu mu ci am ciir tax départ yombuna li jafé nak moy arrivé mo jafé bari na ku départ ci walu yalla ba am ci yoon wu leer shaytané ak pexel dula ba barek nga jant té ku jagg bokoto kon ñi ngi muslu gi shaytan yalla mi nga xamni mo ci mussel nit yalla ñu ci yalla mussel ba pexem duñu gaar té ñi ngi sakku mbolo mi yépp ñuy ñaan loolu yalla ci ñun ndax kenn muccu kon ñi ngi wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim di muslu ci shaytan ci yi ñu wax buñ ci muslo yalla ci shaytan ba nopi dañuy dik nak ci sante yalla mi ñu may ñu fekke won daw fekke ren fa tabarakallah wala fi dañuy wax ni kuy fatte do gor daw ci heure bi suñu ñaari mbokk yo xamni ci heure bi ñi ngi won suñu biir kenn ki di serigne habib diop ñepp di mbokk talib yeb xam ko ak man ci walu yalla ak walu tariqa bi ak ngor
ak mbokk keneen ki moy seigne daouda kene nga xamni buma musan def tourner ci côté kadior té tourner bi metti ma dem ba sama baat son mom mo daan ñew taxaw di ma dimbali luma wax mu jotali ko jami tay fa tabarakallah yalla dogal na min ci bir souf waye ñi ngi ñaan suñu borom di def tawassul ci yoonte bi yalla yalla leral bamelam mok serigne habib job yeb yalla bu ko nexé telewul lotul mu ubbi sen bamel ñu jakarlo ñun ba luñ fi am ci ay barakat ak nafahat ñu bokk ko ak ñom te lolu ma ngi ñaan sama borom yalla ko yalla def kon ñi ngi sante yalla bu baax mom yalla mi ñu may ñu fekke daw fekke ren sante yalla nak dafa jafé ndax wolof yi di nga dig ñu na cient fek demul ba nuro ak damu sante go wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith yalla ko wax yalla neena xewal gima la xewal defal lako nang ko tuddu buma la defale xewal nang ko tuddu waxal ni yalla kat defal na ma nangam ndax tahaddusan bi ni'mati llahi shukr wa tarkuha kufr tuddu xewal bu la yalla defal sante yalla la yalla defal la teranga nak nga lank bagn ko tuddu weddi yalla te wota yi ni wax juge ci ay dekk yu fasantiko juge ci ay pays yu wute ngir fekke wote bu reuy bi ku yalla dimbali ba fa nga joge nga egg fi ex fi war gani alhamdulillah rabbil alamin yonent yalla daoud yalla dafa ni ko ya daoud yow santema yonent yalla daoud ni yalla man lotuna ci sant la ilahi ajastu an hamdika wa shukrika man yalla lotuna ci sant la munuma la sant ndax da nga bax lol ma bon lol nga meuna jéggelé lol ma ñaka meuna jéggelé lol nga reuy lol ma touti lol nga am lol ma ñak lol nga sax fi dak té man duma fi sax ko duma fi sax kon man daouda nan la lay sante yow sama borom yalla ni ko reconnaissance bi nga xamé ni yow daouda mënoma sante xam gi nga xam ni mënoma sante ci ma tambalé sante kon fal yawma hamadtani wal yawma shakartani bis bi nga xamé ni mënoma sante xam gi ngi ko xam ci ma sante watax bari na ko xamanteni sa dundu mi ngi xat nga yi am ba yag amoto la la ko tek moy ñaka sante yalla yalla dafa ni la in shakartum la azidannakum yalla bu deme ba wat indillamul qasm ni kuma sante man yalla na wallahi gignna ci man sama bop ni kuma sante ma dolli bokku na ci ñaan yi ñi ñaanal yalla moy ñukay sante yalla dafa jafé yalla lu mu dogal ci yow lu neex ak lu naxari nga yemalé ko la cheikh alhaji malik radiyallahu waxon waraddini bil khada rabbi musabbirani ala balaika ya rahman ya allah yalla mang lay ñaan man sidi haji malik yalla niko alaji malik loy ñaan muniko nattu boy tek sama kaw yalla nga ma jitu ci sama xol man haji malik boma jito ci sama xol nga tap tapal sama xol ba nattu bi lumu dis duma ko jiñ kenen nattu bi lumu metti duma ko jiñ kenen nattu bu lumu neex duma ci dam nattu bi lumu neex duma ci bak lu alal ji bari duma bak lu ndombal tank yi reey duma tax ma yek ni man may man yalla ngi ma tapal sama xol ba jituma ci lolou ba lo dogal man yalla man nang bo jayem de rabbi yow sama borom man haji malik may ñaan loy ñaan mune musabbirani def ma madon muñakon ala balaik ci bepp nattu bo atté sama kaw tax ben nit yalla dem na ci dekk bay ñibisi djub dekk ba mu dekkon fekk dekk bi tak mu ñew ba ci dekk bi xol dekk bi yeb tak ba nek doom ba mu dess keureum
muné alhamdullilah rabbil alamin bi sama keur lakul santike bi mi daanu yalla rekiko ñu ne ko lu tax ñu rekki la muné santé gi nga sant ni sa keur takul te sa keur nawla yeb tak santé bi nga sant yalla ci lolu becc motax ñu rekki la motax santé katu yalla jafena cheikhna ahmed tijani radiyallahu anhu biñ ne ko luy sant yalla dafa ni subhana man law sajatna bil uyun ma'an ala shafa shawki wal mihma min al ibri lam nablu al ashra min mi'shari ni'matihi wala al ashira wala ashran min al ashr cheikh tidiane neena yow mi bakku ni da ngay sante yalla bo sujoton ci ñaari pousse bu nek dug sa beut basar ba jeex tak nga ni da ngay sujot ngir sante yalla lam nablu al ashra min mi'shari ni'matihi fukelu xaju cyant yalla cheikh neena sante gogo ndax xel mi ngay santé mo la ko jox lamagn ñu koy tuddé mo la ko jox énergie bi ngay noyé mo la ko jox gis nga heure bo xé ñu né courant coupé na lutax muy coupé yalla nit mo ci duggal loxom wayé jaw yi ñi noy biñ ko bayé ak yalla kenn duggal ci sa loxo do dégg mukk wa Dakar ni dañuy grève ñu lutax ngeen di grève ñu né oxygène bi ñi noy dafa manké parce que yalla ko amé motax mo attan jami mom jami kon ñing koy sante ci bir diko sante ci biti sante zahir ak sante batin sante zahir moy lan moy wursagu aduna yi nga xamni pognatu aduna nga xamni yonentu bi ngi ko laaje dafa ni al malu dhillun za'il kerl alal richesse kerl la go xamni fu mu xeye man na fa baña gonto da ngay am tay suba nga ñak tay nga wër suba nga wëré di tay nga sawar suba nga ñaka ciawa nga ñaka ciawarte lool lepp yalla sante zahir ngok lan moy sante batin moy yalla amal gim la amal te amal la wurul kila amal te amal la wurul te mono ko fay dara wama uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna allah huwa ar-razzaq zul quwwati al-matin yalla neena plateau ginar boma yakal man yalla soxlawumako ndax duma lek wama uridu minhu min rizq minhu min rizq man yalla soxlawuma alal chek bomay jox man yalla man soxlawumako ndax man duma jënd saaku ciep duma jënd diwli duma febar duma dem hôpital duma am soxla kon bomay jox alal man yalla soxlawumako wama uridu an yut'imuni plateau ginar ak dessert bomay jox man yalla soxlawumako ndax man duma lek duma nan inna allah huwa ar-razzaq zul quwwati al-matin lu fi way am nak lu mu don lu mu reey kenn la ko jox mu yalla president moko fi tek ministre bi ngi fi wutu moko fi tek prefecture ba nga nek moko fi mo la fi tek fiñu tok moñu fi tek fi ngeen tok moñu mo len fi tek roje bi di wax muy wax mom la lepp mom la wama uridu minhum min rizq inna allah huwa ar-razzaq lu way am rek mo la ko jox huwa ar-razzaq ilahi anta ar-razzaq wa ana al-marzuq yow yalla yayi ki joxe man may ki nangou dañ may jox ma kon nak ñu sant ko sant bu wër di xamni lepp mom la te njumte buñu def mo xam yeg nañ ko mo xam yeguñu ko mo xam tay nañ ko mo xam tay ñu ko ñi ngi ñaan suñu borom njumte bobu yalla ñu ko jéggal tax njumte dafa reey tok ba yag sax nga xalaat ci sa nawle safan njumte la kon fu nu jëm tok ba yag nga xalaat ci sa nawle safan sax njumte la xalaat ci sa nawle safan sax njumte la yow buñ ne njumte yaangi japp ni jël gi ma jël alalu jambo yaangi japp ni togn bi ma togn diw ya nga japp ni wax mo wax waxul deug mais bepp xalat bu jaar sa xel te safan tay safan sax njum de la yalla ngoy bint ba sayyidul hajima di wax nan tamo wajal bahru dhanbi ya thiqati wa innani rabbi khiftu gharq ya allah xam nga lumuy xalat xalat yi jaar ci xalam te genn yalla mota arifina billahi ak nitu yalla yi amuñu sen pay
ndax ku ci tok ba yag nga xalat ben xalat bu deppowul ak yalla sax yaangi japp ne yaangi moy yalla ku ci tok ba yag nga am ben xalat bo xalat xalat bi deppowul ak yalla yi barki demb ngeen deg duñ ko wax cheikh sidi mohammed al muntaka di khalife general di mouride lan lañ ko wax ci saga yu ñaaw c'est le représentant ministre de justice madame ini jang tuab dimbal len madame la sous préfet ñi ngi len di wax état bi nañ ci taxaw seigne muntaha barki demb cheikh seydi abdul aziz al amin barki demb kilifa yi ñu am ñi euro sénégal nga xamni ñofi souxat paix souxat fi jam ñepp tagalen saga wa buñu démé ba saga kilifa yi ñun ñu tok nopi fal ban rew lu ñu jëm ñom nak ñu am bax ba barki demb ñu ngi koy wax serigne abdul aziz kako don saga bam ñewé diko jéggul dañu ko man yeguma won ni ya may saga man yeguma won ni ya may saga ba nopi téral ko téral té arifina billahi di soufyanke yi lu fi jak ñoko def préfet ñu ngi lay sante bu baax serigne lafon di directeur cabinet ministre de justice ñi ngi len di sante inna ar-rasul bi khadril mursil nit ku nek famu tew mi ngi representer ñamu tewal monsieur le maire bara ndjay ki du maireu teungi maireu mewan la teranga bu ne def nako fi bu ne ci niveau rts mu def teranga wo mbok talib yu ñew fekk ci ko mu jël alal ju bari tek sen loxo ni jox len ko serigne bi mu defar ko ci bis yamu ci demb mu indi fi nak bu ñak sik doli war ko fi tay mu xey ñew defat teranga te dekul teunge monsieur le maire bara ndjay ñu koy sante bu baax diko gëna monsieur bougane gey dani gor gui ab alhaji abdullah lam bi tok bougane gey dani moko fi yabal teranga bu ne def nako fi djel bis bi jallale ko ki television gratuitement ken fayuko deureum jallale ko ci radio zik fm gratuitement ken fayuko deureum indi caméra ay caméra am ak ay reporteram ñu ñew di jël bis bi gratuitement ken fayuko deureum indi fi xewal bu am solo monsieur diop si député diop si sank la fa joggé mom bam dé bañu dafa ñewon leen man duma xaar tay suba ngon serigne bi tay lay jëflanté ak mom jox leen lu am solo ñu indi ko sama loxo tay mu ñewat joxewat maniko damay xaar ñu ñaan mëna dét man joxé rek alhaji sam ñenti ak mu ne mu undi fi nak te mak mom musu ñu tegeenti beut andak aja jamika te mak mom musu ñu tegeenti beut te at mu jot mu indi fi nak mbay ndjay bi may ñew mo dawal auto bi indi ko at mu jot mu indi fi nak te musuma taggu daf may wo telephone rek nima foone man ko mangi sama keur mu ne wotel keur ga am duma fa yonne buñ ko topé duñu fi jox té lu fi jak ñom té soufi yanké yi gis nga ñi di ciow di saga serigne ci l'islam biñ koy installer ci sénégal cheikh alhadji omar fouti yor jassem di xex laaj leen ñom ana seeni mam bob laaj leen ñom ana seeni mam té ñoñ ñoy saga cheikh alhadji malik ñoy saga serigne touba ñoy saga cheikh boukounta yassan bres moy turuq yoyu yoon yoyu war nañu xam lan mo len bolé waxna ni barki demb ci télévision yi mané ñi ngi nelaw tidiane mouride khadir yi layeni ñi ngi nelaw ñu jaxase ñu ñun ñu defante ay non té ñoo bok ben mashrab ay soufiane ke lañ sunu aqida biñu jaamu yalla mouride bi aqidam soufi la tidiane bi aqidam soufi la khadir bi aqidam soufi la ñoo ñun ñoo bok ben maldja bok ben mashrab
légui nak ñu saggan ñu jaxassé ñu té ñu jaxassé jaxassé wuñ ñu pour ñu di bu diiné ndax suñu maam yoyu ba ñuy liggéey ba l'islam bi taxaw ñoñu seeni maam kenn xamul fu ñu né Soufyanke ño fi wootu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam Soufyanke ño fi wootu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam motax ñom ñu taxaw ni kontu nan am serigne dafa haram nit munta am serigne ñi jangul alquran ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun lolou du serigne top ko xamne laju la ben alal te boko joxe loxo mu japp ci yaa ci sol loxo ba jubale la ak sa borom lolou du serigne ñom ñu taxaw ñu nak ni out serigne dafa haram gañu dañuy bokkal yalla gañu nangam ba nopp ñun ñu tok rek di bëgg nek suñu biir ay non nga dégg sax am jakka yo xamni buñ fa lalé melan wazifa ñom ñu def sabotage jakka bo fa tuddul yalla ko fay tudd wa tahuman aslam mimman mana masajid allah an yuzkara fiha ismu an yuzkara ismu allah fi ana ken mo geuna mana def bakka ken mo geuna mana togn wa jo xamni bu gañi lalé sen malan wazifa nan la ilaha illallah mu ñu def sabotage te xamul ni turu yalla yoyu ñoti rewmi rewmi turu yalla yekuti bo xolé sous région bi dekk yi ñu wër demal mali ku fi dem mali wacc aéroport dal hôtel sa fitu dal demal mauritanie dugg nañ fa demal niger dugg nañ fa demal nigeria dugg nañ fa te ñoñu ay nit ñu mel ni ñun lañ am bop nop am tank loxo am bakken baat beut gemay seen dekk yi amatu ñu sécurité té leen indi sécurité moy liñu am lañu ñak ñun mag ñi deful ñu ndimbal bañuy ñaan ci réew mi bobu ñepp ñu nelaw ñu ñaan ci réew mi ba réew mi am jamm ba aduna bi yépp président bu fi ñew sax bo wacce aéroport bu la jawu ji uppé la ngay ñëk wax moy Sénégal réewu jambal té loolu la koy suxat moy ñun ñi nga xamni ñoy doomu tariixa yi ñu jappante nek bokku nday bokku bay buñu wala taqata'u fatafshalu wa tadhhab rihukum yalla neena bu len wonante ginaaw nit naka lay xol nit ni mom nga xol sa bop wara gis sa morom ci sa bop ki nga jakkar lo bop la am bu nga am bop mu am beut nga am beut mu am bakken nga am bakken mu am loxo nga am loxo nan ngay jakkar la mo nopi diko nonu yalla tere ko xey won ginaaw fala taqata'u bu len dogonte bu len di xecionte bu len di werente lum len la julal fa tashalu da ngeen di yon jox sen pouvoir da fay dem sen doole da fay niw julit yi buñu bokke ndey bokku baye joxonte dañuy am katan duñ ca yem moy wa tadhhab rihukum te billahi ma leni waral ci yalla ni sunu mak ñi liñu installer senegal buñ ko dundoon police yi dañuy tedi nelaw buñ ko dundoon sunu état bi dañuy tedi nelaw ndax buñu gis problème buñu lijeenti kon lan mo tax ñu jaxaseñu ba ku ci nek rek def sa morom non wa anna hadhihi ummatukum ummatun wahid wa ana rabbukum fa'buduni yalla neena xet wi du ñaari xet du ñet du ñent xet du juroom ben xet lañu man may borom te xam nga lutax ñu gën ñaar mo tax ñu gën ñaar yi tax yu gën bis buñ ko wacce gënatu ñu dañu yees kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas nit ñi ñi bari yalla ne yonent bi tanal na la sa xéetu bop tanal la sa tiré bop muy alquran gis nga bo démé France sen livre ba di jangé moy christianisme français la bo démé Angleterre anglais la bo démé Japon japonais la
bo démé Chine chinois lañ koy bind alcorane nak fo dem rek arab la bilisanin arabi fo dem arab la dem France arab Angleterre arab Arabie Saoudite arab Sénégal arab ben wax la kenn mënu ko soppi té nga xamni lepp lo leer leer nga koy sakku rek demal ci alcorane nga am ko motax buñu bëggé am société bi gën nañu fexé yar suñu njabot ci alcorane kon ngeen xamni xet wi ben xet la yalla ay borom bi te nañ ko ragal te jamu muy ñaar benen bi dess xam nga ban suñu kilifa yi ñu am di kilifa diine ku ci nek ka nga jaayentel jappal bu mu deugar te bu la ci kenn genné ndax yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni sufiyun deug ñetti maqam lay am wala nga ni ñenti maqam lay am qalbuhu majruhan wa sadruhu masruhan babul malakuti lahu maftuhan sufyan ki deug di serigne deug heure bo xolé xolam yalla ngay gis mu cey daw motax ku ñu serigne bo gis ñu saga ko muy feut feuti matuko matuko yont yalla muhammad lañ jëk saga mo taxaw ci diggu makka ben way dag ko saga ne ko yonent bi dag ko saga yonent bi jël loxon de joram taf ci dëndam ni ko man ngay saga mu ne ko yematuma ci yow ak sa yalla mo tax loñu bi ko setan da nga yagul ak mom ak sa yalla yonent bi joy dem ba taxaw ci montagne haru hira taxaw joy yalla niko lan ngay joy muniko man waxatuma sama bop waye yow yalla sax saga nañu la yalla niko yonentibi waccal waccal xeer bi fasabbih bihamdi rabbika wa kun ma'asum foko fek day fateliku yalla buntu hadatu ilahi dañ ko ubbi ñeel ko muy gis lepp di xam lepp motax mag ñi xamone lu ne leleg nit ñew ñu yoni la nga ñi dama demone sangam te biñ la yonne fañu tok ñi ngi jakarlo yow ba kër ngay ñew ndax kashfu amna ñom nit yalla yoyu dañu amone ben jikko munkhati'un 'anil khalqi wa muttasilun 'anil haqqi seen digënté ak doomu adamay dañ ko dag duñu dem ci kenn di tawat dara duñu dem ci kenn di tawat dara luñuy tawat yalla lañ koy tawat fala budda min shakwa ila allah qurbati duma tawat kenn yalla lay tawat mun khati'un 'anil khalqi dañu dag seen digënté ak mbinde fi ndax dañu wax ni arifina billahi bo tare bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ngani iyyaka yaw yalla yaw rek kot dong na'budu yaw lay jamu wa iyyaka yaw yalla yaw rek kot dong nasta'inu ci yaw lay sakku ndimbal duma sakku ndimbal ci kenn lepp luma jaaxal damay xamne yaw yalla ya ko am ci yaw la koy sakku ba nopi bo selmale dem ci allah cheikh mbaye niko may ma dépense maqam bi amogoko kon nak ñom dañoo dag seen digënté ak doom adamay ba nopi jël seen digënté ak seen borom jokkale wa muttasilun 'anil haqqi jokkale sen digeunte ak sen borom la lay won ni ñom fofu lañu tollu ndax xam nañu ci yalla lo xam tane yow xamoko bo xolé yoonent yalla Musa ak Khadir fan lañu jaar Musa yoonent la nek nabi yun ba nopi nek mursal yoonent ba nopi nek yoonent buñu yoni mom yoonent yalla Musa teewul yalla ne ko demal nga top Khadir top boko topé mu jangal la yont yalla Musa bi mu ñëwé limi doon kilifa Khadir daf bi mu ñëwé jaayante ak mom Khadir dafa ne ko a condition fala tasalni an shay bu wala dara de motax liñ lay gëmlo sëriñ ci talibem lu muy laaj ki nga xamni xamna yoon wi dem ba wa ñëwat ki dem ci yalla ba fanaaw waccat ba xaw moy dem na Dakar ba nopi ñëwat ci deug gi jugé na tingé dem Dakar xam yoon mi boy dem Dakar fi ngay jaar ba nopi jugé wat Dakar ñëw tingé ba nopi nga ni ko yub ma Dakar waye ties la jaari baye ko mu yub la motax da ngay do laaj dara
ndax ñom ñi and ak ñi nga andal amna luñu xam cheikh al hayy ma radiyallahu anhu def nako waye nak ñom luñuy def wala luñ lay jox duñ ko jox ko xamne day netali nga riw mi liko yak moy netali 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 mbeuki demb rek am nañ ci ben ka da ngay wax ni ben ñaar ñet ñu dem ni waxul ben de mom deena fukk fukk ak juroom junni fuñ jëm netali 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 te hadith yu sidna aisha bi mu toge ak yunus sallallahu alayhi wasallam ben jigen romb ko di dem sol yere buy bubu mune ah yere bi da rafet na waye buñ ko wañi won ci lay dakk yonent bi xoj ko niko waccu mu waccu waccu ñetti donju ñuul yonent bi niko li bu duggon sa biir limay don sa kilifa munuma la ram ñun ñaata yon lañuy wax ci gor du teewul ñaar ñu gis ñi ngi nek sen deru morom di wax ko deeyol bu genné wax ko waxal secret ne ko bu ko ken yek bu genné yobul legui sax yek go duñ ci da ngay gis ku ñew tok ak yow ba nopi jël téléphone di enregistrer ba nopi di la bux waxal bo waxé bu ëllëgé nga gis sa wax ci net bi fuñ jëm té yoyu ngor da ko bañoon waxuma na l'islam bi muy ñew fi ra fekk ngor lam fa ne fekkon ci ay jikko yu rafet yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñew conserver ko te ba mu joggé makka jëm medina amna nafiq yu and ak mom abdullah ibn ubay ibn salul ci la bok di wor lu yaronte bi wax bu genné netali secret bu yaronte bi wax bu genné netali ko ba jibril mo ñew yaronte bi sallallahu alayhi wasallam niko sa bir mbolo mi amna nafiq bu genné muniko anna mu yonenti bi ni mbolo mi jug len amna nafiq ba fi nek na genn mbolo mi ñepp tok ken bu na jug muné bu gennul jibril dina ñaan wan mako ma genné ko mbolo tax ken sengatul wax téléphone sax dañ lay wo dila piéger dila wax lu ma japp nak nit ko xamné mag ñe ko yar warul am bobu jot nga xamne cheikh al hayy malik ak talibem ba mak la yag ci dara ji ku ñew mawdo jangal ko mu dem ba yag xol bi tang mu ne man de sidi hayy malik daf ma añane ndax ku ñew rek mu jangal ko nga dem man nanguma jangal ben secret ci walu batin wax ji di dem ba sidi hayy malik jot wax ji jotay wax ji sir hayy malik niko nay bu suba na nga ñew gungema tol ya ñu xey and jëm tol ya cheikh al hayy malik ben deg jam ko ci tank mo do taxaw yegg suuf sekki deg di niko li daf ma jam am ma denk lako waji jël ben keuyit laxas ci deg def ci posam mo do tok ñetti fan laaju ko ko waye bu morom yi toge rek mu tok ni ah modo de xamna ni mom buñu toge rek mu ne modo de ndé amna lu ma taade yam fofu bu ginaaw suba mu ne modo de mu ne xamna dal denkane bi ba yag mbolam ni ko way yow modo amna lan la mu ne xamna ni semaine mu denk ma dekk ndek buma jam ndek mu denk mako telajumako cheikh al hayy ma ne ko kay ku munul denc secret ndik buñ la denk ku la denk secret yalla nga sen nga xamni ñom nitu yalla yoy dañoo donnon yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ñenti mbir mutasawif bo gis alim la mutasawif bo gis arif la mutasawif bo gis sufiyun la mutasawif bo gis abid la lan moy alim moy borom xam xam nek ulama borom xam xam yalla sax mi ngi laaj hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun ñi xam ak ñi xamul ndax dañu yem
la yastawi yani abadan duñu yem mukk ki jang ba xam ak ki xamul dara ñom ñaar duñu yem mu ne mutasawif bo gis yemul ci borom xam xam arif la xamna borom yalla sax wax na ni fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun na ngeen jang ba xam ma door ma jaamu waye bu ngeen ma xamul lu ngeen may jaamu mu ne mutasawif bo gis soufi la soufi dafa deudu aduna won aduna gennaw amul ci soxla amul ci soxla ku melni cheikh al hadji daoud mi tax ñu tante bi dafa am ben talibem bu ko ziar ci bobu xaliss yi am moy 2500 mu def ci tak bo xamni jigeena 800000 ñew jox ko serigne bi niko li malako ziara serigne bi jël tak bi tek ci kaw téré cangon nga xawma luñ doon liggéey ba jël téré yi jaxase ko ñu bayyi fa xaliss ba mom faté nako ñu bayyi fa xaliss ba ba 2500 yoy ñu soppi ko lu yag biñ ko soppé bës ñew ñuy xol téré yi gis xaliss bi ñu ni wa xaliss bi xaliss lu mu doon ñu lire ko muy xaliss Sénégal mu né mom man li xawma kan momako jox koku bokul ak serigne bo xamni boko ziarse bo wakato sax mu xol sa pos hein yemu ci ben talibem bu mag buñ nane Alhaji Ousmane Gueye serigne bi nek leppam domam nek ci bitim rew difa liggey muniko salaire bi ngay fayeku bo ci genné ci dépense da nga denc lepp koku di fayeku ba am fa 1 an 6 mois dal di ñibi Sénégal wéccé gu xaaliss bi mu bari lool mu def ko ci enveloppe ñew jox ko serigne bi ñew ci and ak bayam niko xaaliss bi serigne bekk mom serigne bi jël enveloppe tey ni ñuy waxtaan di waxtaan ba seen heure yu yewé ko jot serigne bi niko xara ba gungé la diko gungé ba ca bop koñ ba mu niko nañ taxaw fi ñu taxaw serigne bi dajj enveloppe bi ku romb rek mu jox la 10000 ku romb mu jox la 10000 ku romb mu jox la 10000 ba xaliss bi dess ben 10000 francs muniko duggal ci bitugu nar bi nga wéccé ko 10000 francs yi mu dugg ci bitugu nar bi wéccé ko 10000 francs yi muy ñaari billet 5000 muniko jëlal bi nga dem sa kër nga dépassé ko man bi doyna ma dépasse man wutuma luma am ma laaj ko woni ko señ bi yalla mo dagal na lol ci yow muniko dé munuma dédét sa mam mako don té dafa daan wax ni yalla lo yor dima ko jox ci aduna nang ko denc bu ëlëk aduna awma fi soxla koku mom bis bi du serigne dedet nitu yalla la yi tax ma ni nitu yalla la sunu wayjuru jigen yi tok sunu rak yi ci bitim rew ñing ñuy deg sunu rak yu jigen yi ñing fi nek mag ñi fi nek fekk jamonom limay wax fekk na ni yu bëgg gën aduna dafa woté mu ñew mu ne ma fi joggé buma kenn tek glace bëggumako fi ku fi am neew li ngay ñëk xalaat moy demal usine glace ñu jaay la glace ñu soti ko neew bu courant coupé wul nga ni yobul len ko morgo ba ngeen ta mom dañi ma fi joggé buma kenn tek glace yemuma ci buma kenn duggal ci morgo moko waxone de ñu ne ko serigne bi lutax mu ne yegal ni sama yaram bi ona ko bëgg dem ci mbuur man leen gis ngeen lasra bi gaay di xëccu moy fexé ba jubuk sa borom mu da dafa am ben talibem bo xamni dafa am ku ko amel xaliss ben tuwab amel ko xaliss heure bu ñëwé tuwab bi janniko heure bu ñëwé tuwab bi janniko ba benn bis talibé bi ñëw ni ko waaw sama benn tuwab mo amel xaliss heure bu ma démé mu janni mu ñu ko nu mu tuddu mu wax ko turam serigne bi jël baramam bi bind turu talibé bi turu tuwab bi ci loxo bi jël loxo bi fëgg ko ci mur bi ni ko diw fayal sama talibé bi xalissam
niko bu suba bo xeye demal setti ko talibé bi xey dem setti tuba bi bimu ñëwé da ko fekk ci bureau tuba tuba bi def ni mu ñëw ni nuyo rek tuba bi diko kay mu niko wax mu niko bik ci goudi ci heure tel dama tudd bu goudi am ben goor gu mel nangam ak nangam jël loxom door ko sama bop batay sam bop baangi metti nima fayal diw xalissam sa xalissa ni waye goor gogo kan la mu niko koku moy sama serign bu don yenn gaay yi nak dañuy bind ay khatima di bind ay téré nan demal nga dess li bo démé nga sango li ñetti fan dina la fay mais bo jibok sa borom lo wax yalla mu def kon arifun yoy nek ay soufiyun yo xamni sen borom lañu deggmal amul lañu lañu sak nek ay abidun ño xamni bu guddé ba ñepp nelaw gis nga ñooñu ñoo té réewmi amna ci ño xamni ñing lay rombu di sol sabador bu gatt am ño xamni ñing lay rombu duñu am dal yu jak am ño xamni ñing lay rombu di sol mbaxane mu bënn té bu guddé ba ñepp tedd ñu té seen kurus ñaanuñu alal ñaanuñu tour ñaanuñu daraja ñaanuñu lenn li ñi ñaan moy réewmi na am jamm ñi ngi fi tata jafa junubuhum عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون ньоญو بودي غودي با سد مي اوب با ييب كوماسي نلاو ييب كوماسي سون كو نيك خيتي سا مباجي دي سانغو ньоم ني ويخ سن مباجي سان ديم سي سن سال دي بي ييسال سن چانغاي ييسال سن نياب سول سن نيري يي گنا فونك كبار جوم سن بروم yad'una rabbakum ni ngay ñaan seen borom khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun te buñu xeye lu leen yalla jox ci teranga ñu joxam cheikh al hadji abdaziz da nga ñew diko laaj mu la togal xaar yalla ñew ta ben way ñew na diko laaj ni ko dama am ngenté te awma lu ma ci def ma bëgg nga dimbalima ngir sama ngenté jak alhadji abdou niko dara nekko gu fi waye togol touti xaar yalla leg mu ñew waji tok ba yag mbokam mu mbokal nay ak bay yek ci garé auto sol yéré bu rafet ñew taxaw ci kanam Alhadji Abdou niko enveloppe bi 4 millions la mala ko jox Alhadji Abdou niko amna gan gu fi nek xaaral mu ñew ma bo leen ñaar ñu wo leen gan gan gi ñew nuyonté wa jamassante ka nga fi ñew dem ki nga fi ñew man tay lay ma ngi soogu ñew Alhadji Abdou ni bu len ma jaaxal lu gene bok ñu niko ñoo bok nday ak bay mu niko yow nga bok ndir nday ak bay amul lu mu genté nga may jox 4 millions jël 4 millions jox ko waji diko demal motax mag ni ñoo mag ni seen philosophie mo defar aduna ay hukama lañ motax ben nit bu mag da fay bëgg gañu mu o am ñetti doom am ñenti fas mu ne buma déwé yeen sama ñetti doom yu ku nekk na jël ñaari fas ñu ni ko papa ju ñett lañ de té ñenti fas fa nekk mu ne dama ni ku nekk na jël ñenti ñaari fas ñetti doom la am ñenti fas ni damay gañu waye buma gañu na ku nekk jël ñaari fas doom ñu ko bay ñun ñett lañu xana kañ dañuy jël ku nekk ben fas ben wi ñu jaay ko seddo xaaliss bi mu ne dama ni ku nekk na jël ñaari fas rek de bi mu doye ku ñu wo ci borom xam xam yi nga ñew ah suñu papa kat dafa bayyi ñetti doom ak ñenti fas mais neena ku nekk na jël ñaari fas koku ni man lool xawma nu ko ci dele ku ñu wo nga ñew ni xawma nu ko ci dele ñu wo ben mak bo xamni soufiank la nek ca ginaaw dekk ba di jaamu yalla bi mu ñewé mu ne lool yombu na ñetti doom la bayyi ñenti fas wo chatmi jox ko ñaari fas wo ki top ci chatmi jox ko ñaari fas fas jeexu mu japp loxo chatmi ak ki top ci chatmi ni mak taw ya mom wo chat mi jox ko ñaari fas
ki top ci tiat mi mu jox ko ñaari fa japp ci loxo taw bi japp ci loxo tiat mi ak ka top ci mom jox tiat mi ne ko am nga ñaari fas nga xamni mag ñi ay hukama lañu lepp lañu xamone man lepp seedi lepp gis nga afa man sharaha Allahu sadruhu lislam ñoñu yalla mo leral seen deun te yalla kumu leral sa deun di nga am xam xam bo xamni nekkul ci tire cheikh al hadji malik fi bi fi tuwa bi ñewé dafa wo mag ñi mag ñepp ñew mu def ben selection ci ben tour yalla mom mawdo ni insha Allah li buñ ko liggéey ci réew mi touba dootu fi yobbu nit ñi di saga mag ñi wo len ba xamal nañ lolu imam malik nu anas li tax lamagne lamagne boyal ko baxul surtout ngeen bal ma sunu mbokk jigen boyal lamagne baxul legi sax goor ñi dem len ba raw len di jew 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 nit yalla yi boy jew dañ nan nit jigen la xamna lu ñu tuddé diw husna mushkilin la yow da nga yow ngunu nga nak bu ñe diw husna mushkilin mo ko xamni da nga am ñaari sexe da nga am sexe masculin am sexe femi mu ne koku muy jew husna mushkilin la yamuñ ci mag ñi bu jekkon daawu ñu jew daawu ñu yaq der daawu ñu toroxol kenn dañ dan fekk sax ku len ku jël sen alal ñu neub ko sudural la ci jamono imam malik ibn anas nga xamni nitu yalla yag nañ ko tumal toroxol dafa am bëss sang katu neewi te lolu jarna wax ci sang katu neewi ni mu wara mel ci mando ci nopi ci djub ci bari sutura ci am kersa ci am xam xam bi legui sax da ngay gis ku gañu ci koñ ñi wër ko sang jël auto di wër kan mo koy sang nga gis ku gañu ci koñ imam neeku fa ñafa neek yeb amul ku ci mëna xoti ca ngay fa lañ jëm ben neew bu gañu bu jigen ñu o ku jigen ku koy sang ku jigen ki di sang ba yag fekk neew bobu da dal jaay bopam motax alal danger muy sang ba yag rek mu jël loxo ndejoram tek ci awra ndawsi ni awra bi ak mana moya awra bi ak mana moya beug teggi xecc loxo bi kole wu ci ndawsi ci awra bi mu xecc xecc loxo bi ti tap baña baye mu yag fa lol ba yag mbokki new bi ni waw ki yag na ci bir feug ko mu tijj yow sang yi paregul mu ne kat man sama loxo mo lal fi baña jom ñoñu xecc xecc loxo bi tew bu mu deugal ñu xecc xecc mënuñ ci dara ñu o imam shafi'i wala hanbal wala abu hanifa ku fa nek ne ko ndaw si kat da don sang neew bi mais loxo bi mo kole wu ci awra ndaw si gor go xol def def munul dañ mu ne comme neew bi dafa de nañu dag awra ndaw si mu an nak loxo bi dem domi neew bi ni eh sama yaay kenn ko dag de sama yaay kenn duko dag ñu ne comme bañ nañu nañu dag loxo ndaw si ni sama loxo kenn duko dag de ñu am fa ay fan xamuñu fuñu jëm ñu oy imam malik imam daril hijra bi mu ñewé mom malik dafa ñew ni lu xew ñu ne kon ndaw si da ron sang neew bi loxo bi ko lewu ci awra bi imam malik ni gor bakar bi bala mu lay wacc fo ñu dur la 80 coups ogu de bu ñewon sun rew mi am na ño xamni waxuma len dur 80 coups waye
di nga len door ba dootam fo door ndax ci lañuy xey ci lañuy gott ñu wo door kat yi te door kat kat buñ koy wo ci sharia duñu wo alayhi cheikh moussa duñu wo kula méré ndax buñu woy kula méré nga ha alayhi ablaye lam toñon na ma kon kagn xaaral mu peuy do fay walé toñ bi ci mom dedet dañuy wo ko xamni mérewula amul ben relation ak yow mu door la dooru sharia biñ ko dooré 79 coups 80 bi mi dal ci kawam loxo bi téggé ko ñu ni ko da nga xass gor té ku xass gor bakkar bi pour mu wacc la fo ñu door la 80 coups wa gor bi ngay xass diko saga diko wax lu ñaaw la ko yalla defal ba sa xol andu ci nga tax ngay saga bo wetone se nek djul ñaar rak ni yalla cheikh moussa ya ko melal nangam man ni cheikh moussa am beug na lu ko upp yalla jox lako te xamni yalla limu yor du jeex kon hak hukama yi magni ci hakim ci xam xamu hikma yoyu lañu and lañu yere won rew mi te alquran neena wa man yu'til hikmata faqad utiya khayran kaseeran mak ñooñu dañu dëdd won aduna gis nga dëdd aduna bobu mo leen melal liñu mel motax gis nga ñetti jawharatu wala juromi jawahir yi moy al jawahirul khams kep ku ci xusul ba sa xol jeex ci sa xol lampirir ci leeru yalla kep ku la top bo ne dang koy dimbali dang koy alak dafa am jawhar bo xamni mom lañuy wax jawharu sirr am jawharu zikri am jawharul shawqi am jawharul hubbi am jawharul irfan ko xamni foko fekk mi ngi tuddu yalla bu toge sax ci mbedd ba nit ñi commencé di jew nit ñi mu jël 16e dem tok fele jël coursam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mu am tiyaba te gis ngay li xaj nit wërseuk ñett la moy xaj nit wërseuk kep bo gis mu am wërseuk ba yag mënatul am dara ñett la dafa bëri lu muy nelaw ku bëri lu muy loy nelaw sa wërseuk day wañé kep ku bëri loy lek sa wërseuk day wañé ku bëri loy sey sa wërseuk day wañé ngeen bal ñett yi ku ko bari lo koy def sa wërseuk day wañé kep ko xamni foko fekk mi ngi nelaw nelaw yu bari day wañi wërseuk xol goor yalla yi gaay yalla yi bu gudd joté ba ñepp reer bëgg teud ñom am nañu benen mbir hãn seen mbir moy lan moy dañuy jël gudd gi ñu xaj ko ñaari xaj benn xaj bi ñu neraw benn xaj bi ñu téy seen kurs di jaamu yalla wala bu guddé ñu jël gudd gi xaj ko ñetti xaj ñaari xaj yi ñu nelaw benn xaj bi ñu jaamu ci yalla wala ñu jël gudd gi yépp khumil layla illa qalila nisfuhu aw inqus minhu qalila waye bum ci mané doon boy jang alquran ci gudd ga wala ngay sikkar warattil alquran tartilan bu jang alquran muk ba melni koy lek ciép subhanallahi wa rahmatullah nang ko tewlu ndax dafa am jang bo xamni bokay jang alquran da ngay tewlu alquran tewlu bi ngi koy tewlu amna leer yo xamni mi ngi baye ko ci alquran di dugg sa xol di am lu ngay def am ño xamni nisfahu gor goru lañ ba guddi gi yeb lañuy taxaw dañ koy xat ci digi bi ñelaw genn wall gi ñu jaam ko yalla am ño xamni nak dañoo seuss dañoo ngom lan guddi gi yeb lañ jël motax pour nga xoss ci pi yalla ba jubbok yalla sa borom il faut nga am jawharu zikri fo tollu yu tuddu yalla subhanahu wa ta'ala diko tuddu يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكره واصيلا يين نيغا خامني واخ نين ني گم نين يالا دلين تود يالا لو باري فوجين تولو دلين كو تود گيس نغا لامن و خامني داي تود يالا اك خول بو خامني تود يالا ميغي ملني كوي دوندو اك كو دي بول واي ذكر الاله للقلوب خوت فإن لم تعش به فهي تموت شغل حاجي منصور نينا بو بغي خامني لان موي دوندال نيت لاكوي دوندال بامو دوندو موي تود يالا
gis nga li gëna graw moy kër yi nga xamni dañ fay tuddu yalla ak kër yi nga xamni kenn du fa tuddu yalla day melni kër gu lendeum ak kër gu leer kër yi tuddu yalla ci wa asaman buñu xol souf ci day nek ben lampe projecteur bu leer di leral ko asaman wa asaman malaake nan kër gele ci koloban kër gele ci guyu murid kër gele ci palen kër gele ci mbayen dañ fay tuddu yalla motax mu leer bëpp kër go xamni kenn du fa tuddu yalla kër gi day lendeum wa asaman nan gën kër gele ni mu lendeume moy ñi fay nek ñep kenn du tuddu yalla moy nak nga am zawharul zikri fo tollu ngay tuddu sa borom diko tuddu bo wété diko tuddu bo wétaliko diko tuddu bo sonné diko tuddu bo fébaré diko tuddu bo wéré diko tuddu bo amé diko tuddu bo ñaké tuddu yalla lepp lo gis ci aduna amna lu koy dundal té xol bi lu koy dundal moy tuddu yalla yaram yi dukoy dundal moy sabu ak lek gu bax xol bi dukoy dundal moy nga tuddu sa borom heure boy tuddu sa borom sa xol mi ngi dundu heure bo baye tuddu sa borom sa xol deena benen jewhar bob moy jewharu sirri xam nga moy lan moy loy def ci lu bax nga neub ko ilay gis ko xamni day meuna nafile guddi ko xamni day meuna wor ko xamni day man alquran waye lumu def rek bu xey wax ko man de bi nafilal na junni rak man de bi sama kurs nangam nangam tuddu nañ ko deg nañ ko jeexna dafa am ben borom xam xam bo xamni dafa dund 60 ans 20 ans yu ñëk yi mu jang ko alquran 20 ans yu ci top mu jangale ko alquran 20 ans yu ci top mu koy jita jakka ja di fil alquran bimu faato sama borom yalla ne ko diw muniko ndax ma atté la ci sama yermande wala ma atté la ci sa jëf muniko atté ma sama jëf ndax man dunduna 60 ans 20 ans yi li 20 ans yi li 20 ans yi li muniko waxuma 60 ans mais dañ jël ben app ba ngay jang alquran xel mi ngi koy jang ku lako jox muniko yow muniko ndax mus nga ci fay lempo lempo xel lempo xel xam nga ci état bi préfet amna lempo lempo xel ndax mus nga ko fay muniko musuma ko fay de muniko bing ko mokole kan moko tey sa xel ba faté wo muniko yow ndax muné location bo maloko dencal ndax mus nga mako fay ñu dem ci fayeku ba avant ñu am ben fan lamu 60 ans yépp jeex amatul ben yu mu présenter yalla yalla ne kep ku mu don buma lay atté buma la atté sa jëf ka torox kon jawahirul khams yoyu
xamna ñu du fi xajj waye ñun am nañu contenté ci biir ak ci biti di gëreum ñep di gëreum ñep di ziar ñep di fassiyene soxol sey sama mbokk yi dekk kunu tabarakallah tew nañ fi serigne mamadou lo tew na fi indi fi teranga oustaz moussa tew na fi iliman tabarakallah tew na fi ak soxna di nuyu sama dekkando yoy ne kunu len ziar bu baax tabarakallah yalla yalla barkel bi jay mustafa sallallahu alaihi wasallam di wax nak ni ni sol tenue vert blanc xamne war nañu mat ma sha Allah ciatuuma len ma sha Allah Allahumma la adur war nañu mat 170 personnes di ay ndaw te ken amu ci 40 ans ñom ñep ziar bi mo len mak wala bu ci amé 40 ans ñaar lañ wala ñett te kilifa guñu togal boma téléphoné dang may wax ni ñing ma bolen yar biñu am dal giñu am té giñu am xam kilifa biñu xam kilifa ak xorma biñu am man lool dama ci sante yalla di ñaan yalla loolu yalla yok bari na kilifa yuma wo am la ko ma wo légui monsieur le maire bi fi joggé légui dafa ni ma ñing ma bolen yar biñu am fan ñepp mak ñom ñi ngi joko ci téléphone waye lepp dafa rafet lepp dafa yiw lepp dafa bax kon nak fa tabarakallah yalla yalla barkel lepp di sante yalla bu bax di julli ci nabi sallallahu alaihi wasallam cheikh alhaj daoud mo wote won wote bi wote bi nak mom wote wuko won ay talibiyam ñoko don wër ba fekko ko fi diko ziar bañ ko ziaré ba nopi mom dafa ni won yef yi na fi yem man wut kuma ziar daw kuma ziar moma jele fuma dekk ilima fi ay nak yalla lu mu nam lolou insha Allah taala day sax kon ñi ngi gëreem ñep goor ak jigen ñom borom teni nak lu gën fi gis ñom la gis nga daw bi ziar bi jalle dañu def réunion ak man bi réunion bi ñu toge ñu ni ma benn mir lañ lay ñaan man leen lu gën may ñaan ñu ni ma tante bi ziar bi bëggatuñu sa deureum dem ci man leen de yef yi xawna 10 de ñu ni ma may ñuko rek ta ñaanal ñu haaju yu gude jara les ziar bu baaxa baax di legui la ñew kër ga mom haaju yu gudi maniko demal kër pambay nga dal fa mu ni ma dañ ma defal an fi maniko deet ko leure ak haaji pambay mi nga xamni mo daan taxaw fi di yor micro central bi te rek di rafet buñ ko fatte mukk yalla nako yalla jotal yoram ci ziar bi ñom ñu ni ma sa deureum bëggatuñ mu dem ci ma croiser bras di len sitan bi ziar bi da sey 3 mois ñuy financer di financer ba ziar bi dess 4 jours et ces 4 jours ma wo Omar Fall ni ko fu ngeen toll ya fu ngeen nak sunu poste yi mom jeexna tak kon xana nga def ben intervention bu ndaw wa yene xono baye ngeen waye ni san fa tabarakallah yalla bolem ak ñom wax nañ ko ci television bi kérok bi bay abdou chomban démé ñun suñu hadara bu ñuy hadaratul juma ba hadara ba nopi bu ñu wasifa ba nopi rek bu ñu ñaané ba def dok yi def dama nan ku fi nek élève jugo taxaw ku fi nek élève jug taxaw ma leen dem leen jangé élève bu défé khadrul jumam ba wazifa na jël sagam dem jangi ci té ñi ci nek ci njabot yépp majeure partie bi ay étudiant lañ majeure partie bi ay étudiant lañ ren am nañu ay gan ba université bu bambay étudiant ya def nañ délégation ñoo fekk ziar bi université cheikh anta diop étudiants ya fa nek def nañ délégation ñoo fekk ziar bi université gaston berger ci ndar étudiants ya fa nek def nañ délégation ñoo fekk ziar bi te ñep nek ay ndaw
ndax man dama am philosophie bu ma gëm dama gëm ni rew boko bëgge défar di nga défar ndaw ñi gis nga bo tabaxé rew mi ba rew mi melni panal té défalo ndaw ñi ben ndaw moy mer tak dëkk bi yépp wana xey souleyman ngay bëgg dem maniko gis nga sunu daara alquran yi nañu tak suñu ndig taxawu len musu gis ñu né place de l'indépendance ñi ngi fay marche lakrom majeur yi tak ñu né ñan lañu dakh ñu né daaray fasture ño meron ndax sen subvention sen bourse ken fayu len ko ño ñew dakar di marche ken musu ko deg te ken du ko deg musu ko deg kok musu ko deg xelkom musu ko deg tiwawan musu ko deg jaksaw musu ko deg fouto musu ko deg aynu madi do ko deg ci ben ndongol daara bo xamne merna ba nopi songu etat xam nga lutax ñom xam nañ ni liñu bëgg état amuko yalla ko am loolu pass pass bobu dañ leen ko téela jangal ñu namp ci mand ci ba leen jaaxar rek bu dañuy baye bu guddii ñu juro ñaan rek ñaan yalla yalla may ñu nangam duñu marché dé tarbiyé bobu nak universitaire français yi nañ dem ci sëñ daara yi ñu jangal leen tarbiyé bobu ñu tarbiyé ko seen étudiant yi bu ëllëgé kenn dootul marché bu ko défé ma gëm ni nak ndaw dañ koy défar léleg nga gis ndaw lo xamné comprendre mais boko yé xamal ko mu comprendre am compréhension leppam bax kon ñi ngi sant ñepp rawati na man ndax fuma mësa nek ci aduna difa gëstu xam xam jël na auto fekk ma bima nekké fasturé dafa dem ba suma soxna serigne daf ko wo niko yow xana ben dom nga am mën ko amna yenen dom de waye ki dañ ko tudde yonenti bi ma xër ci mom fuma musa nek rek fek na ma luma musa beug def nako kérok bima jugé dara ñibisi fi ci tengé talibé yi na ngeen ma déglu sama mbokk talibé yi kérok bima ñew fi xam nga luma fi indalé ñaari yéré la fi dal ñaari yéré ben chemise bo xamni fune amna bën ak toubay jo xamni omi dafa xar ak ben sabador bu giri bo xamni aljuma ba aljuma la koy sol kérok bima ñëwé mu xol ma dafa dem ci ben menuisier defaral ma lal mais fekk bobu li ma am ci tiré sama tiré yi ma am boko xeyma ëppuna 2 millions bobu sama tiré boko xeyma li ma am ci tiré boko don jaay upp na 2 millions te amna ñaar yi la bo bëgguma dara luma am tire la ko jinde musan tok ak mbokk talibé ben yimay sétsi buma ñëwé duma am atay ñu walé atayal imma sama bay sama serigne jox ma warga wala mom mu ñoo jox ma warga lég lég mu gënal ma 200 mew bu gan yi ñëwé ma xoyal ko def ko ñar mu bari ndox lool bari sucre ku ñew ma def ci glas xelil la ya bi de bu talibé la nak bu serigne day far waye bu talibé day yoram lepp mu soutenir ñu dimbalé ñu jappalé ñu alal ju mu sam ni man ndax bëgg nga nangam bobu nak man musuma bëgg xaaliss mi ngi ni tok fu mu sa dem ma joxé 1000 francs day mel damay mat dama ñëni ko am mu ne manéko man li damay son waye nak mu jappaleñu jappale njabotam gi bëggul dara tak ndigam bobu shekhal hagi daawu mi ngi ci biir diko wax ni bu ragal dara ma ngi lay ñaanal mu laq suñu ngeerama wayjur bu wër ba nopi suñu bay ñu ñepp mu tagat ñu pour ñu jublu suñu bay lu ngeen am jox leen ko seen bay nitu yalla la motax dara jombu lepp moko liggey buñu bayyi won ñuy taxawalu tay li du am buñu bayyi won ñu torox kon li du am buñu bayyi won ñuy mandi kon li du am buñu bayyi won ñuy tok yamba kon li du am te lima wax ni bu ci ne amna fi waye nak ñu gëreem ko bu baax diko ñaanal guddu fan di sakku tante bi yeb ñaanal ko guddu fan man damay wax ni mom moy sama serigne duma def luma ko waxul duma dug
fuma ko waxul amul len ben mbir bo xamni dama koy def ci aduna ak lu meuna don te duma ñew ba ci mom ni ko nangam la bëgg def buma joxe ndigal ma def buma ne téré ma bayyi lolu may def nak mbolom njabot yi andak man bobu ndigal la len jox ku ci am wuyjur wuy dundu ba yeme ma gor gorlu ci bo ci gor gorlu wul amul ben serigne boy andal ba man la dimbali xaraf du am maître bima jangal français maître bima jangal français maître bobu tay ci suba ñew na fi bimu ñewé daf ma kott nuyuma ni ma yaay sama serigne maniko deet yow yaay sama serigne ci école ba koko de koko wax lolu a jimi de nga de maître bobu man ñing ma tudde yonentibi mom mu am dom tudde ko yonentibi dom ji ñew ci man te xawma ni maître bi moko jur bimu ñew jox ma loxo ñew dama bëgg jaayante ak yow maniko demal taggu sa ndey ak sa baye bañ jox la ndigal mu taggu ndey ak bayam ndeyema bayam jox ko ndigal waye bayam xamul ni man ba gamu 31 décembre biñu def ñun chaque 31 décembre dañuy def gamu xamul luñu djublu pour xalé yi baña fecc ndax riw la mo xamni fecc dafa xew daw jek dañoo tante ci def 31 décembre ben way sol costume andak astorom musol lu gatt ñu rombu bass bi waye taxaw ndaw si xëcc ko waye taxaw ndaw si xëcc ko waye taxaw ba yag ndaw si mer dem bayfa mu taxaw ba fajar bi fi jallé mu ni ma tay dama don fecc waye benn baat la dégg mootuma sikh djégo ma taxaw ba tay fecc mu maniko nak alhamdullah rabbil alamin ku yalla mi ñu dimbali ba sunu kaddu benn waye na don fecc tay fecc wul am bakkar na sunu kaddu lolu buñ ko yalla fayé man nañ ci baxlé fi ak fele kon nak fa tabarakallah ndaw ñi nañu fonku seeni wayjur aja mati wad ak wa citationnatel yep auto lañu jël ñoo fi ñuy ko leer gu yag aja mati wad mi bañ fi ñew ak soxna maretu touré du tay soxna maretu touré mo fi ñew musu fi ñew daan déggé touru serigne bi serigne daawdo serigne daawdo serigne daawdo ba benn bis mu gënt cheikh tidiane feñu yekati ben doomu tamate jox ko ni ko tamate bi joxal mako cheikh alhaji daawdo mbay ci gënt mais ci gënt gi mi ngi deg ben xalé buy tare li ila fi quraishin mu yew ni ayamati wad male gënt na señ bi de nañu dem kérok biñ ñëwé mal lañ fi fekk biñ ñëwé ci buntu kër gi ñi nga fekk ben xalé bu japp ci buntu kër bi di tare li ila fi quraishin ñom ñu xolante ni ben ngi ni man xawma ci dara ñu and duggu ci neew señ bi dafa duggu rek señ bi sigi xol ko niko he muniko xana sama doomu tamate bi ma seydi ahmed tidiane jox xana mum nga indi mi ngi nele kele mok gint lu amu sede baxul kon fa tabarakallah kon yalla yalla barkel mom me mo gint lol bu ko defé nak mu ñew nak jël señ bi def ko mirum dem nañ ci ben tirage mak ñuy tirer pour ko dem mak am ku fa nek ni man sama barke serigne dina gagné keneen ki ni ko sama barke serigne dina gagné keneen ki ni ko sama barke serigne dina gagné mune man ci barke cheikh alhaji daouda man may gagné ñu tirer bul rek mu genn mune man xamna sama serigne kon nak fa tabarakallah yalla yalla barkel yalla dool len sutura inshallah borom tenu verte yi talata moy sen ziar waye ku amul tenu bu ñew daw bama ko waxe bama ko annoncer fi ñu bari ñew nañ mais ren bu ken ñew ñu sol tenu rek nañ ut liste taxaw ci buntu kër gi ku sol tenu duggu ku sol tenu genn fa tabarakallah kon yalla yalla barkel ndax ñom tay lekku ñu nanu aja fatu ba di ko xamni kenn la ci ñun ci biir ak ci biti buñu deggante kenn la ci ñun buñu deggante wul
kenn la ci ñun ndar luma man luma am ndar rek luma fa am ci mom la jaar ndar luma fa am ci mom la jaar té dëkk nak bo fa amé am fa soxono am nga fa lepp aja fatou ba bi luma am ndar luma am don ci mom la jaar soxna yi ne ci kër ga ñom ñi ngi leen di sante aljuma bu jot li réré ci kër gi dina ma témérit té ñom ñokoy togg ta lañu sangu ta lañu lek ta lañu naan té chaque aljuma ñu def ko kon ñi ngi leen di sante di leen gëreum ñom soxna yépp fa tabarakallah dama bañ kuma ciatu fa tabarakallah ndax sama serigne serigne baye mansour dafa ni di gamu gene man yalla buma ciat japp comme serigne serigne mo wax lolu man tamit dama bañ ko ciatu fa tabarakallah yalla yalla barkel koor yi fi tew yépp digënté police sapeur croix rouge ñi ngi leen di sante média bi ñi ngi leen di sante sante ñepp sante dérangement bi sante képp ko xamni kaddu bi ñu yëkëti dérange la mo xam nga fébar mo xam nga son ñi ngi lay baaw di ñaan yalla yalla fa dëkk bi yëpp seen aajo Hadj Abdou Thiam Yassine bismillah mën nga jang Yassine way kat yi di takkatu yoon bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi leen di sante Hadj Mansour Thiaw Hadj Djibi Gueye Hadj Khalifa Thioub ak Baye Doudou ak way kat yi fa nek yeb Abdou Aziz Dia lampe bi motax gisuma ñi ngi leen di sante di leen gëreum fuñu dem ngeen ñew té bu ngeen wayé ñepp bëkk fa tabarakallah ndax ni ngeen koy défé ak yar bi ak téggine bi ak xamni way tarbiya la ñi ngi sante association des diabétiques wa ñu ngi leen di sante di leen gëreum bu baax ci biir ak ci biti di sante Hadj Souleymane Ndiaye bu Joko FM programme am le 11 mai Hadj Makhtar Sarr mi mo koy waxtaan insha Allah ta'ala ñun ñepp waxna ko ni kep ku bok ci hadara bi nañu fexé téel dem bala mom bala kenn ñew ñu fessal ko té insha Allah loolu amé di sante radio Joko FM yépp le 11 mai Estad Amadou Barry yow kañ la yow le 8 avril le 8 avril moy Souleymane Ndiaye Hadj Makhtar Sarr ma waxtaan le 11 mai nañ defon daw ci auto yi daw ba fi danaka ñu bari demuñu ba ñu bari ci fi ci kër gi lañu hadara ndax ñaaki auto ndax man neewu fu biñ ma dé ba tok ndax bo ma ngi jogé hôpital am fa malade hôpital la jogé dem estade ba ma ñëwé la téléphoné kër gi mënuma dégg ndax la ilaha illallah man ñu lo xew ñu ni ma xana xamone genn walé gep ci lañu hadara di sante Seigne Lamine Gueye ci mbaxam ak taxawayam daw Hadj Fatta Seigne Lamine Gueye mi nañ ko bayyi xel liggéey kat la te bolé wu ci ciow man xamna nit liggéey kat la daw liggéey na fi ci téngé fi ci ñun liggéey bu mucc ayib dernier moment moma mujjé may ben car mom ndax mako téléphoné né ko ma nga hôpital ni xawmu numay def ndax dama am ko fi entraité mënuma genn mom moma yonné ben car bobu jël mbolo mi te ñu bari fi lañu dess fa tabarakallah ñu bayiko xel way kat yi tamit wax nañ leen waaw Seigne Fatta neena modar muqaddam Seigne Abdou waaw fa tabarakallah kéro ma Seigne Abdou di jox ijaza itlaq mak Seigne Fatta bi ñu and tok ci kanam Seigne Abdou Aziz Alamin kon nak fa tabarakallah yalla yalla barkel ñep ñi ngi sante ku fi mësa ñew ñep wa mbourine sante nañ leen wa kër mouri Hadj Mamour Ndiaye wa ndoyel cheikh ndogu mohammed ndir def nañ taxaway Hadj Baba Nar ñu ngi sante bu baax content nañ ci liggéeyam Hadj Modou Fall mele di suñu wëlëre bayiko ba kayar ñu ngi sante diko gëreëm di xamni mom ci kër gi la bok wa parel yépp sama mbokk mbaay ni ñépp ñu ngi leen di sante wa ndar yi ren ndar mention spéciale ndar kenn du sofa ñëpp ñëw nañ yalla yalla barkel bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam kon nak fa tabarakallah ciemb kenn du sofa kon yalla yalla barkel mboro kenn di sufa kon Hadj Abdou Thiam bismillah atan la'allahum yansarun لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم كنك نجانج جروم نياري فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا لطيف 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. كنك دول أجوب نكونك دول أجوب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tijane, I am Tijane.